Assalamu alaikum, dear followers, dear subscriber. How are you doing? Welcome back to KWA, your favorite YouTube channel with your brother, your friend Jaaree. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Seen mbokk Jaaree Diop mu di dikkaat di leen defal seen new vidéo. Namoon naa leen lool ak vidéo bi rek na nga tuddee the way you can use to say your feelings. Yoon yi nga mën a jaaree pour wax ses sentiments ci quelqu'un. ñi ma ko laaj ñu bari xam naa nag incha allah vidéo da la neex dina ñaan ngeen partage abonné ko pare ñu commencé let's start the lesson. am tey mooy I love you dama la bëgg I can't live without you mënuma dund sans toi. you are my king yaay sama princess. I love you like crazy dama la bëgg mel ni ab dof. I love you the way you are ni nga mel nii laa la bëggee. You are my doctor yaay sama doctor. You deserve my compliment yaa yeyoo samay wax te fekk nag mu nekk wax ju neex yoo xam te ni danga koy wax mooy you deserve my compliment. mooy nan la leen waxee mbëggeel dafa gumba loolu laaj ok thank you so much mais ñaa ngeen abonné te partager lien bi incha allah.